alhamdulillah. yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partage. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل الصيام جنة للمتقين وشهر رمضان مباركا للمؤمنين ومربحا للعابدين وحبيبا إلى قلوب العارفين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا همة الشيخ اهدري لنا بعز المحضر والتعطفي بنزلة تهتي لنا بصبر gannaaw sant yàlla julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi nuyoo nuyoob lislaam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi sant yàlla beneen yoon si bés yi tedd yi màgg yi nga xam ne si lañ nekk te weer bu màgg bi nga xam ne si lañ nekk moo maye waxtu yu sell yi moo maye bis yu tey yi te mooy weer bu màgg di weer bu barke comme ni ko yonent bi waxee sahrun azimun sahrun mubarakun sahrun fii laylatun xayru min alfi shahrin. ñu ngi sant yàlla si weer boobu comme ni ko yonent bi waxee ramadana sahru ummati weeru koor mooy sama weeru xeet. Baay radiallahu anhu digal ñu si ne ñuy waxtaanee mbiru seexul xadmu tijaani ànd ak soppe yi si weeru koor wa aleykum bil muhaadasati fi sahnil xadmu tijaani ma ahbaabikum fiya afdalu min jamihil awraadi xusuusan fi ramadana. ba tey ñu ngi si tuxfatu ataayibul anfas bu Mawlaay Cheikh Ibrahim Ñas radiallahu anhu si xasida boo xam ne Baay mu ngi ko def si Seydi Ahmad Tijaani bokk si xasida yi gën a siiw waaye mu bokk si xasida yi njëkk a bind ndax diwaan bi nga xam ne xasida bi si la nekk diwaan bi Baay mu ngi ko bind 1927 mooy xasida boo xam ne min nañ ko si làmmiñu zikarkat yi muy fa madahu cheikh awraadi wa axzaabi wa ihdaadi wa sayfi bayna addaadi wa huwa rawxi wa rayxaani. Oustaz Barham Diop mu ne Baay bokk na si xasida yim njëkk a bind nga xam ne bëri na si magu pay bi ñu ko firi ku mel ne Oustaz Barham Diop firi na ko Cheikh Mahi Cissé firi na ko ak ñeneen firi nañ ko ndax siw gim siw ak barke bi nga xam ne làmboo na ko moom xasida bi. kon su ko defee Baay mi ngi melal Seexu Tijaani di wane ay mayam ak ay maqaamaam ak mbëggeelam ci moom ak ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo ko topp moom Seydina Cheikh. Baay nee na fa say xilqat mu mexwaani fa tunfa minu axzaani wa axlu minu aqraani fa qawli saa bi ixlaani fa sayqi sirruhu axda li axbaabin walil axda samuman summa lil abda ni imdaadan bi ixsaani alawna minka atraban wa abdalan wa andaaban fa minkum jaa aqtaaban fuyudun baxra xirfaani fa ibrahimukum aaza muhibbun minka xad aaza ala ahdin lakum laaza wa yarju sabqa aqraani ala misaaqika almaswa ala maswaakumul maxwa fa anta gaayatul quswa lina in barka zadaanin radiallahu anhu. Baay nee na fa sayqi sama sëriñ alxatmu moom mooy xatmul wilayatul muhammadiya mexwaani mooy dimbale xaakoon sama fatun fa def na dàq minu tukkee si barke moom Cheikh axzaani samay ñàqare wa axlu si laay kawe minu tukkee si Cheikh aqraani sama maas wala wa axlu
kawe naa minu tukkee si Seexu Tijaani si barkeem axaraani samay maas fa xawli wax sama sa lile bi ixlaani aji biral laa ko mooy aji feeñal laa ko Baay nee na sama sëriñ kon Cheikh la def mi sëriñam soo demee si Mawlaay Seexu Tijaani radiallahu anhu am na leetar bu mu bindoon si biir leetar mi wane ne moom bi ko yàlla di may fatxu gu mag gi boobu mu ngi nekk xale bu ndaw maanaam biñ koy jañ ci péeb yàlla bi jañiñ boobu nga xam ne jañiñ gu foor la du firtu dufxatan waaxidatan min xadaratul qudsi munzu ana yaafixu fa saara awali aaxiri wa aaxiri awali wa kulli jus'i wa jus'i kulli fa sirtu ana huwa wa huwa ana min xaysu laa huwa ana Seexu Tijaan moo dañ maa jañ ci péeb yàlla bi jañiñ goo xam ne sama lépp dafa mujjee nekk sama lenn mujjee nekk sama lépp ma mujjee nekk moom mu mujjee maa nekk aw kama xaala ba waxtu boobu Cheikh mo suñ ma laajoon junnee laaj benn tontu laa koy tontul xam nga junnee laaj li ñuy xaar mooy laaj bu nekk nga tontul ko tontu boppam waaye mu ne junnee laaj ñu boole ko laaj ma ko si pays boobu nga xam ne si lañ ma jañee Cheikh mu ne ma tontu benn tontu Baay radiyallahu anhu wax na si benn xutbaam nettali waxu Seexu Tijaan bii Baay teg si ne Seexu Tijaan su waxutoon wax bii du mën a nekk sama sëriñ kon Cheikh sëriñam la ndax ki wax ne waxat ma fati na mahdi waxat ana jamiu rijalil xaybi taxta qadaayi Cheikh tamit ne du firtu dufatan waxidatan dëgg kooku mën naa nekk sëriñu ku mën a wax waxat ma fati na mahdi ndax munzu ana yaa fex soo ko déggee rek mooy moom bi muy nekk lu ndaw la am gës bu googu noonu kon dafay wane Cheikh musul jaar si hijab musul jaar si kiiraay kon koo xam ne musul jaar si kiiraay nga am taalibe boo xam ne musul jaar si kiiraay su waxee ne kii mooy sama sëriñ mën nañ koo dégg waaye nag waasita gi mu nekk comme ni ko Baye waxee woon si kaset ñëpp di dégg mu ne am na diit bu yàgg muy toog di laaj fan la Seexu Tijaan mën a jaar ba nekk sëriñam gannaaw gi la ko yàlla xamal si naka si nekk gi mu nekk waasitaam mooy lépp lu muy jot si péye bi yonent bi ak lépp lu muy jot si péye bi yàlla bi rek si Seexu Tijaan yi lay jaaree loolu moom mën a tax mu nekk sëriñam kon fa sayxi sama sëriñ alxatmu moom mooy xatmul wilaayatul muhammadiya Cheikh radiyallahu anhu moom mooy ki yore maqaama xatmiya ndax wax naa ne Cheikh ñett maqaama yi gën a fort si wilaayatu Cheikh góor na si ñett maqaama yooyu yëpp mooy maqaama xutbaaniyatul uzma ak maqaama xatmiya ak maqaama katmiya Cheikh radiyallahu anhu bi mu am juróom fukki at si la yéeg si maqaama xutbaaniyatul uzma muy at yi nga xam ne yonent bi ba mu ko amee si la rañaanee si lañ ko rañaanee mu jiyoo ko Makka si néegu Ummaani dem ba si qaaba qawsayni aw adnaa fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa lim bu toll noonu Cheikh ba mu amee juróom fukki at si weeru rajab si la ko yàlla jox maqaama xatmiya ba mu amee juróom benn fukki at ak ñeent si weeru muharram fukki fan ak ñaar si la ko yàlla joxee maqaama xatmiya ba mu amee fukki fan ak juróom benn si weeru safar mu tombeek Cheikh am juróom benn fukki at ak ñeent 1214 si la ko yàlla jox maqaama bi nga xam ne moom mooy maqaama katmiya kon ñett maqaama yi gën a fort si wilaayatu Cheikh jot na ñett maqaama yooyu yëpp maqaama bi nga xam ne moom la Baye cité fii nag moom mooy maqaama katmiya mooy Cheikh moom moo kaste wilaayatul muhammadiya comme ni ko yonent bi kaste nubuwatu maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatima nabiyina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax si hadis ne laa nabiya baax di gannaaw bu mu limee ay tur yi nga xam ne am na ko si boromam waaye wax na ne moom mooy xaqib nga xam ne laa nabiya baax doo benn yonantu dootul ñëw si sama ginnaaw kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo kaste nubuwatu Seexu Tijaan moom moo kaste wilaayatu Seex yonent bi nag bu mu kastee nubuwatu benn yonantu mënta ñëw gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yonantu mënta ñëw gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana am fanweeri fenkat yoo xam ne dañ ñëw gannaaw ku nekk di woote woo nubuwatu waaye li yàlla wax mooy maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatima nabiyina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax si hadis ne laa nabiya baax ji
yonentu du ñëw sama ginnaaw kon nubuwatu jeex na moo tax bàyyi ne faatana nubuwatu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kon nubuwatu jeex na bu nubuwatu jeexee bunt ak wilaayatu dafa ubbeeku Cheikh Tidiane radiyallahu anhu di séddale wilaayatu ndax moom mooy aynul wilaayati Cheikh nag moom moo kaste wilaayatu waaye kaste gim kaste wilaayatu nekkul ne Cheikh gannaawam wali yu dootul ñëw comme gannaaw yonent bi ni yonent ñàkkee am déedéet Cheikh gannaawam tarixa dootul ñëwati ñaareel bi gannaaw Cheikhu Tidiane yi bépp wali bu feeñ rek wilaayatu gi nga am Cheikh radiyallahu anhu si nga ko jëlee maqaama boobu loolu la jagoo mooy gannaaw tariqa gannaaw Cheikhu Tidiane yi tariqa dootu amati waaye gannaaw Cheikhu Tidiane yi wali bu ñëw rek baxdu bi ngay naanee si wilaayatu rek géej googu géej ak Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu la moo tax moom moo nekk xatmul wilaayati comme ni ko Baye waxee xatmul wilaayati sultaanul wilaayati baabul wilaayati miftaahul wilaayati wax na ko feneen fa xaamatuhu min taxti naxlika faxtabit falaw la tuqaa yaa seexu xiltuka ahmada fa qultu lahu kullu rijaali xafatuhum mata sitta xatmal xatmi malkan musawada loolu moo jiitu ci wax ji kon fa seexil xatmu mixwaani Cheikh moom moo koy dimbale ndimbal li Baye am ci Cheikh Tidiane la ko amee waaye Cheikh moo koy dàqal ay njàqareem waaye Cheikh moo tax mu raw ay maasam Cheikh Tidiane Baye mu ne si moom laa rawee samay maas wa axlu minhu aqraani fa xawli saa bi ixlaani ndax moo raw ay maasam wala moo raw sax ñëpp waqad alimal aqwaamu anni mubarrizun wa min maradin jaaru alayya wa axlasu wa anna ubali wa rasulu mujawiri isa sadda arbaabi nufuusi wa axfazu wa inni abdullahi atlu kitaabuhu wa janba rasulillahi dahri uxarrisu wa inna rijaalallahi daanu li taati wa li bi rasulillahi dirhun muxallasu Baay ne gaa ñi xam nañ ne man maa leen di raw waaye lu waral jeng gi lu waral ñu koy bañ lu waral ñu koy xeex Baay ne dañoo feebar rek kon feebar bu feebaru xol la ndax xol mooy nangu dëgg xol mooy nangu li yàlla def bu fekkee xol bi daa am kañaan wala ak mañeel nekk ci rek su boobaa li yàlla def doo ko nangu Baay ne kon feebar bi du dara lu mooy feebaru xol moom moo tax ñuy jàng ci man ñii dima mere parce que soo xoolee loolu dafa bëri ci jamono da ngay toog rek gis ku la mere te defoo ko dara seetlu leen loolu ngay gis ku la mere te doo ko def dara soo ko nuyee bakkan la lay fayee soo ko envoyé message day toog ba ëpp la neex mu tontu la soo ko woowee du la jël soo tesee yow di la layal te fekk dafa laa mere te yow xamoo loo ko def loolu dafa bëri ci jamono waaye mere ponkal yendoo ñaawaay rek loolu la waykat ba waxoon ku la deful dara nga mere koo xam ne yow comme ni ko gars yi di waxee joxoo ko mu lekk joxoo ko mu naan li muy sol joxoo ko lim amee taxoo mu amee ko lu mu doon taxoo mu doon ko kooku te nga maslaa ak moom àddina amul solo fii li fi nekk yëpp dafay jugee ñun dañ fiy jugee li fi nekk yëpp dafay jugee kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika sul jalaali wal ikram kon li am solo mooy ñu rafetal inna allaha yuhibbul muhsinin yàlla dafa bëgg ñuy rafetal nañ rafetal wax yi rafetal jëf yi rafetal kàndoo gi rafetal mbokk gi rafetal li nga xamante ne ni moom lañ bokk ndax li nga xam ne da nga kaa bokk ak ay nit te ku nekk mënoo jël sa wàllu dem kon li am solo moom mooy ñu rafetal ni ñu ko bokkee waaye toog rek mere nit ki wala toog rek bañ nit ki wala toog di ŋàññi nit ki di def lu baax doo ko sax apprécier bëri na ñuy def lu baax am na ñu leen waroon a encourager duñ leen sax encourager bëri na ñiy def lu bon lu tax ñuy def lu bon dañoo nekkoon ci lu baax amuñu leen ci encourager moo tax waaw góor wàññiwul dara waaye kooku wax mu góorgóorlu lii ngay def rafet na li ngay wax rafet na ni nga mel rafet na loolu wàññiwul dara mais am na ñoo xam ne dañ la ko añaanee wax dañ lay bàyyi ci biir rek duñ la ko wax mukk waaye waxtu boo defee lu bon jour boobu ngay siw ba mel ni suuf si ni mu siwee noonu ngay siwee ñëpp a koy tasaare pour soo xoolee sax mën ngaa wax lu am solo lu nekk nit ñi duñ ko partager duñ ko wone duñ ko jàngale duñ ko nettali waaye fële que nga am loo wax mu nekk fa kastal wala mu nekk njumte nit ñi yàkkamte nañ génnee ko ñu ne ko xool ko li mu waxati xool ko nu mu jëfati xool ko nangam ak nangam te pourtant yàgg nga def lu baax waaye Sénégal da ngay def junne yu baax nga def benn njumte rek ñu fàtte junne yu baax yooyu di fësal njumte yu bon yooyu loolu moo fi nekk moo tax kenn xamul fu ñu jëm moo tax jamono bu nekk nañu ñaan yàlla du ñu suturaal rek te yàlla ñu ko yàlla defal kon bàyyi ne waaxlu minu aqraani fa xawli zabi ixlaani te man damaa raw samay maas comme ni ma ko waxee wa min asadin jaaru alayya wa innani mubarrisun aqraani awaana sibaayi bàyyi ne man ba may raw
boobu maa ngi nekk ba may raw samay maas boobu waxtu ndaw la boobu maa ngi nekk lu ndaw waaye nag ñi ma bañ du dara lu may kañaan rek moo tax ñu bañ ma waaye man ba may raw boobu sax man lu ndaw la waqatam ma fet si inda mahdi fatu gi ma am si yàlla ba may nekk ci dorso laa ko am jamee xori jaalil xay bi mboolem góoru xay bi yëpp sukk sama roon àcce loolu may la boo xamante ne ni may féetewu ko kaw waaye ànd ak loolu yëpp may googu am nañu ko añaane kon bépp may gu nit am xamal ne foog ay nit ñu taxaw añaanee la ko mënta ñàkk yonentu baa ko wax kullu zuy nixmatin maxsudun xéwal gu nekk bi yàlla di defal doomu aadama am na ñoo xam ne dañuy añaanee xéwal googu bu fekkee xam-xam la dina am ñu la ko añaanee bu fekkee ne alal la dana am ñu la ko añaanee bu fekkee ne jabar ju baax la dana am ñu la ko añaanee bu fekkee jëkkër ju baax la dana am ñu la ko añaanee bu fekkee ne mbiru zahir yi loo si mënti doon nga am ko si dana am ñu la ko añaanee bu fekkee mbiru baatin yi tamit kazalik kon kañaan kan mu see mucc kon min sarri xaasidin isaa xasada loolu rek moom moo jar a ñaan muy mucc fexee ñaan mucc si ay aji añaan ji aji añaan ji su demee ba nga xam ne mi ngi def ay pexe pour li tax mu añaanee la boobaa mën ngaa ñaan si yàlla muccal la waaye kañaan moom nit mënu see mucc waaye aji añaan pexeem mën nga ñaan yàlla muccal la si min sarri xaasidin isaa xasada ndax sidna Ali mu ne ke la añaanee ñett rek mooy mën a am kañaan gi dëñ te ñett yëpp benn baaxut si mooy xéwal gi nga am xéwal bi dem wa illaa yow nga dem wa illaa xéwal gi ñëw si moom su yi amut xamal ne 24 heures sur 24 chaque jour sur 7 mu ngi lay añaane te yëgoo ko yal nañu si yàlla musal yal nañu si yàlla musal ñun yàlla bañ kañaanee kenn waaye yàlla tamit dimbale ñu ba nga xam ne kii añaan pexe yi muy def yàlla bu ñu mënal dara kon waaxlu min aqraani fa xawli saabeex laa ni bàyyi moo raw ñëpp niltu lazi faatal fa xuula totan aqulu zakril ilaahi sukura bàyyi ne niltu lazi am naa li nga xam ne faatal fa xuula dafa faat kuy yi xam nga góor yàlla suñu waxee kuy mooy ñi nga xam ne ay kuy lañ ci xam-xam ay kuy lañ si maxrifa ay kuy lañ si ngëneel gi leen yàlla defal ay kuy lañ si lef mu kawe bi nga xam ne si lañ nekk wala si maydaan bi nga xam ne si lañ nekk bàyyi ne man am naa loo xam ne kuyal borom xam-xam yi kuyal aarifiina yi kuyal aqtaab yi kuyal nujabaa yi kuyal awliyaa yi bàyyi ne am naa loo xam ne ñoom ñëpp kenn amu ko si pour ko réewu ma de aqulu zaakari ilaahi sukura dama ko wax ngir sante ko yàlla kon amma bi nihmati rabbika haddis bàyyi Maxtaar Ka mu ne bàyyi su demee bay puukare day puukare wante ay moromam wala yàlla kenn nekku si moromam ba muy puukare wante ak yow moo la ko daggee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba si Seexu Tijaan amul ku mel ni Seexu Tijaan la ko daggee si Seexu Tijaan ba péccam yàlla amul ku mel ni bàyyi te du ko am kon wa axlu minu aqraani fa xawli zaabi ixlaani kon fa say xii sama sëriñ sirrahu mbootam axdaa mooy may lil axbaabi ñeel soppe yi wala axdaa mooy jubal wala axdaa mooy may lil axbaabi ñeel soppe yi waaye nag mbootam ni muy jubalee soppe yi mooy ñi bëgg Seexu Tijaan dañuy am ay may si Seexu Tijaan waaye nag walil axdaa ñeel na noon yi ñi nga xam ne dañoo noonoo Seexu Tijaan su mu mën ñoom am nañ tooke loolu de tooke la summa lil abdaani ñeel abdaal yi mooy ñi nga xam ne ay remplaçant lañ loolu lay firi imdaadan ay tëbb yoo xam ne bi ixsaanin si ay rafetal lañ koy amee mooy bi ixsaanin si ay rafet bàyyi nee na Seex Tijaani si mbootam mboolem soppe yi si la ñuy jëriñoo waaye si noon yi nag ñoom mbóot yi bu lekk ñu jëriñoo si waaye mbóot yi day mujjee soppeeku nekk tookee ñeer leen ñoom comme ni mu ko waxee woon saanuhullaahu an muaadin asuudin yàllaa ko ñoŋel ba noonu mënu si moom dara aji añaan mënu si Seex Tijaan dara kon ñi ko noonoo loolu tooke la si ñoom waaye ñu ko bëgg loolu may la si ñoom yal nañu yàlla may ñu bëgg ko ab daal yi nag su fi xutba bi jógee ko maxi bi si zaahir ndax gis nga yi xew si zaahir nii moom mooy tegtale li xew si baatin si biir terrain bi su amee ku fi jógee ko ngir dafa blessé wala dañ ko génnee dafa am ku ñu dugal mu remplacé ko xutbu bi su fi jógee ko am na maqaama bu ñuy wax maqaamal abdaal dañ si jël kenn remplacé ko xutbu bi bàyyi ne abdaal yooyu tamit teewul Seex Tijaan moo leen may maqaama ixsaan boobu noonu
bàyyi ne alaw naa kawe nañ min ko tukkee si yow atraban ay maas wa abdaalan ak ay abdaal mooy abdaal yooyu wa andaaman ak ay tànneef fa min kum tukkee ne si yéen jaa àla dikkee aqtaaban ay xutbu fu yu dun yoo xamante ne nii aji bëbbal leen ay may yow Cheikh Tidiane baax da xirfaanin may yoo xam ne si géeju xirfaan la mooy géeju xam yàlla lay nekk mooy ñun kawe nañ ñun kawe nañ maas gi kawe nañ abdaal yi kawe nañ tànneef yi yow Cheikh xutbu yi si sa may si maxrifatu billaahi lañ amee ñoom lañ am kon fa ibrahimukum seen ibrahima maa ngi ni fa ibrahimukum seen ibrahima bi haza mi muhibbun aji bëgg la wala fa ibrahimukum seen ibrahima bi mu jamhu ko haza mile seen ibrahima mi qad haza aji làqu la qad haza aji aji làq na qad haza làq na moom ibrahima moomu muhibbun mbëggeel mu ngi koy tukkee si yow Cheikh Tidiane radiallahu anhu ibrahima mii mi ngi làq mbëggeel goo xamante ne nii làqul ko si kenn ku dul Cheikh Ahmad Tidiane bàyyi ne laza tàpp na ala axdin si seen kóllëre lukum ñeexal leen wa yarju def na yaakaar sabqa aqraani raw yeneen i maas xam nga dafa waxoon wa axlu minu aqraani moom Ibrahima moom moo kawee maas gi si barke Cheikhu Tidiane waaye yeneen maas gi nag si seex la yaakaare raw leen ba tey udriku man mada afuutu man baqa wa in tasaabaxa rijaalu asbaqa afuutu man baqa bàyyi ne raw naa ñu jiitu woon afuutu man baqa udriku man mada kon udriku man mada bàyyi ne ñu weesu woon jot naa leen afuutu man baqa ñi des raw naa leen wa in tasaabaxa rijaalu góor yàlla yëpp dajee pour rawante tasaabaxa ma raw leen wa in tasaabaxa rijaalu asbaqa kon moom moo raw góor yàlla yi ñi jiitu jot na leen ñii ñëw duñ ko dab suñ boolee ñi jiitu ak ñi mujj ñëpp pour kursu bàyyi na raw naa leen moo tax mu ne wa inna rijaalallahi daanu li taati wali bi rasulillahi dirun muqallasu góor yàlla yëpp ommatu nañ ci topp ma am mbubu kon koo xamante ne amee ma ko lu mooy si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ala ardin lukum laza waaye wa yarju sabqa aqraani bàyyi ne almaswa aji saxla ala mi saxika si seen kóllëre almaxwa aji tàppewu la ala maswaakum si seen saxuwaay ba fa anta yow Cheikh xaayatul xuswa yaay dayo ba gën a sori dinaa i ñeel aji sori bal bàyyil sax kaza niki noonu daanin aji jege bàyyi ne si seen kóllëre gi laa sax waaye si seen tàppuwaay bi foofu laa sax maanaam si Cheikh Tidiane rek laa sax si wirdam bi laa sax moom laa si Cheikh Tidiane laa sax mu nekk sama sëriñ waaye si wirdam bi laa sax mu nekk sama wirda te tamit Cheikh Tidiane moom mooy dayo bi gën a sori moom mooy maanaam Cheikh Tidiane moom mooy daj dëpp gi ku ko am rek xamal ne am nga lépp am nga lu nekk moo tax ku jege ak ku sori yëpp Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moom mooy sa càkkutéef wi daadul xutmi cofee la xutbu bi àddunaa nii songong loo na ma mooy sonal na ma wa af naa nii jeexal na ma wa ab xaani te desal na ma xam nga mbëggeel dana nekk si nit ba changé loo ko gis nga ni ngay feebaree ba feebar bi changé loo la xam nga mbëggeel day eggale foofu nit dana bëgg ba mbëggeel gi soppeeku ba koo xool xam ne kii dafa bëgg ayax sabu sabbu anal xubba mun katimun maa bayna mun sajimi min woo mu tarimi loolu bu sayri wax yaa xam ne mbëggeel mun nga kaa nëbb xaaral ba mu fekk la fa ba manifesté wu si yow ba nga xam mun nga koo nëbb am déet sa jooy da koy tegtale sa xaal bi sa reetaan yi da koy tegtale sa feebar gi li ngay maanaam ku la gis na xam ne kii am na lu nekk si moom xanaa kay nga wax ne lii laa bëgg moo tax ma mel nii wala nga bañ koo waaye mbëggeel moom mënut a nëbb aqul hubbi laa yaxfa izaa raama katmuhu loolu la bàyyi wax ngeen yaakaar ne borom mbëggeel mën na nëbb mbëggeelam mën na koo nëbb de bàyyi na mbëggeel gi nag noonu la mel si man ku ma xool da nga xam ne mbëggeel gi daf maa sonal moo may jeexloo moo may desloo si zahir su ma jeexee mbëggeel gi su ma amee yaram mbëggeel gi la si baatin su ma amee fanaaw mbëggeel gi la su ma amee baqaaw mbëggeel gi la kon xuyaami
sama mar gu métti gi nga xam ne gis nga picc su maree ni muy naanee day dugal bopp bi lépp di naan gis ngeen picc si naawee ba dal si ndox lépp lay dugal di naan bàyyi ne man noonu laa mel fu mu toll nii mbëggeel gi dafa labal sama lépp mooy yu xuyaam yi dafa ma mbëggeel gi daa dem ba dama see gëlëm fii si Seexu Tijaan asmaan yi di rek jamono nag waaye daa ni gëlëm naa waaye maa ni aji gëlëm laa ba tey waaye nii fu mu toll nii sama jëmm xëy nu max boobu mooy jëmmi ki ma bëgg fu mu toll nii sama jëmm mooy jëmmi ki ma bëgg waxoon na ko démb maani abil xabaasi afnal maaniya wa afna maani sawqihi sal maaniya aba shawqu illa an yakuna mulazimi wa tannabin atta sirtu sakarana saaqiya wala sakarana saaxiya waqad xustu baada xayri fi baxri sirri walam akuwaani la wala mutawaaniya ila an raaytu lqutba ahmada wa qasla wujudul kawni sayyida baaniya aqiqatu sirril kawni saani mukawanin wa xaatimatul afraadi fardan musaamiya kon maanaay Seexu Tijaani moo jeexal maanaay Cheikh Ibrahima Niass wax na ko feneen maa xaqat saatu sayqi saati wa awsaafi law awsaafi fu kulli xadimu fa ana zaaka alxabibu mata afnaytu wa zaaka hamdil marum fatabaddal qutbul faridu araahu xayna ayni wa zaaka xaqun samim kon jëmmi Seexu Tijaan effacé na jëmmam melow Seexu Tijaan effacé na melom kon Seex rek moo fi nekk moo tax mu ne yaa man yuridu tijaanu ayu musaafatan fi bayti barhama tul fiha mukafaatan walam aqul fanadan laa mubalaqatan wa in aratta fasalniha muwajaatan ku nam ma gis Seexu Tijaan rek ñëwal néeg barham waxuma ko ngir fenn de xaabaabul ma de bu fekkee ne da ngaa bëgg jàkkaarloo Seexu Tijaan rek bàyyi mu ne ñëwal néeg barham néeg boobu nag mooy maqaama bi waaye du néeg zaahiram ci donc soo demee si néeg zaahir bi ku mu fa fekk nag moom mooy Seexu Tijaan dégg naa benn mag mu baax mu ne soo demee si néeg bàyyi ku mu fa fekk mu toog ko mooy Seexu Tijaan waaye bàyyi moom du Seexu Tijaan kon waaye ni ay nu max boobu bi sama jëmm mooy jëmmi ki ma bëgg fu mu toll nii moom barxaama moom dàqu na kan moo des Seexu Tijaan moo tax mu ne fa ay ni ay nu max boobu bi wa maxkuuli wa masruubi seex mooy li may lekk mooy li may naan su ma lekkee dara mu neex seex la su ma naanee dara tamit yëg si bànneex tamit seex la wi daadul xat mi cofeelu xatmu bi masxu bi mooy li àndaaleeg man fu ma mënti nekk rek cofeelu seex moom moo àndaaleeg man moo tax wax na ko sax bi asfaar yi samay tukki wa awtaani ak sama réew su ma nekkee sama réew demo fenn sama dëkk cofeelu seex moom laa àndaaleeg su ma tukkee seex cofeelu Seex Tijaani moom laa àndaaleeg bayti bi gaay di baaroo moo nekk nii nag fa madhu cheikh awraadi wa arzabi wa ihdaadi wa sayfi bayna addaadi wa huwa rawxi wa rayxaani bàyyi ne fa madhu cheikhi tagg Seexu Tijaani awraadi mooy samay awraat lu dul wird la laazim man la ko sabraam jo firé lu dul wird la laazim taggu Seexu Tijaani moom mooy awraadam wa arzabi mooy sama arzab mooy ñaar yi ngay gis ñii di ko jàng loolu mooy li moom la ñu tuddee arzab wa ihdaadi moom mooy sama xadu mooy li may défendre sama bopp li may xadoo sama bopp li may préparé sama bopp Seex Tijaan la seex laa jël teg ko sama diggante ak noonu moom mooy sama kaaraange wa sayfi mooy sama jaase bi may xeexee su ma demee ba xeexal noonu du ma jëfandikoo benn ñaan ay sayfi ak yooyu du ma ko jëfandikoo seex laa jël mu nekk sama jaase bay na addaat yi si diggante noonu nag waxuwa moom seex rawxi mooy sama noflaay waray xaane mooy sama gëtt gu neex man su ma bëggee noppalu seex rek laay teg noppalu waray xaane mooy sama gëtt gu neex li may xeeñ ba mu neex ak yow ba ne damaa bëgg nga may ma si wala damaa bëgg nga àll ma si bàyyi na seex la fakkaa bit kon jànkuwaate mu mel ni gis nga li ma wax mu mel ni nga ne danga may ma si bàyyi ne kon de fakkaa bit foog nga jànkuwanteeg fii si Seexu Tijaan aswaaxan ay cofeel su bëggee ma may la si li ma doon ak li ma am si seex bàyyi ne kon de nga da nga jànkuwanteeg cofeelu Seexu Tijaan de loolu mooy sart bi fakkaa bit jànkuwanteel maanaam bëggeel Seexu Tijaan bul ci bañ dara fekkee coono la parel bu fekkee bànneex la parel bu fekkee ne lu neex la parel bu fekkee lu naqari la parel bu fekkee jalaal la parel bu fekkee jamaal la parel mooy fakkaa bi jànkuwante la fii si seex aswaaqan ay cofeel waaye waxaasir àndal ak wustaaqan way sopp fii si seex soo demee bay ànd ak bàyyi ne àndal ñu bëgg Seexu Tijaani xam nga ñu bëri dañu ànd ak ñoo xamante ne nii li nga gëm gëmuñ ko nit ku am fulla am fayda li nga gëm ku ko gëmut bul ànd ak moom ku am fayda laa wax li nga gëm ak li nga bëgg mu nekk dëgg ku si àndut ak yow bul ànd ak moom bul maslaa sax moom bàyyi ko bu fekkee moom parewut mu maslaa ak yow
nit da ngay dëggu te da ngay bëgg gannaaw boo bëggee da ngay dëggu nit ki lépp lu mu bëgg dana am ñu taxaw di ko ñàkkal fayda dana am ñu taxaw di ko oyofal dana am ñu taxaw di ko tuutal te pourtant ñoom am na luñ bëgg te kenn ñàkkaloo leen ko fayda ba pare ñoom ñu bëgg taxaw di la ñàkkaloo fayda yow li nga bëgg te li nga bëgg mu nekk dëgg Oustaz Barham Diop mu ne képp koo gis mu bëgg lu jarul te bëgg fekk na mi ngi bañ lu jar a bëgg koo gis mu bëgg lu ñàkk fayda daa bàyyi lu am fayda moo tax mu bëgg lu ñàkk fayda waaye lu am fayda ku ko bëgg li ñàkk fayda yi doo ko bëgg kon képp ku bëgg Seex Tijaan àndal ak moom yonent bi moo wax si xadis ne laa tusaaxib illaa muminan bul ànd ak lu may ki gëm innamal muminuuna ixwatun nit ki dana gëm yàlla nga gëm yàlla mën ngeen a ànd nit ki dana gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pare mu ne yow moom gëmul yonent bi bul ànd ak moom nit ki gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu gëm yàlla nga gëm yàlla àndal ak moom si biir tariqa mu gëm tariqa yow nga gëm tariqa moom gëmul tariqa bul ànd ak moom si biir tariqa bàyyi ñëw nekk di xalifay Seex Tijaan nga ànd ak bàyyi mu ne moom ànd ak bàyyi bul ànd ak moom ndax bokku leen gëm-gëm kon nit ku nekk ki nga bokk gëm-gëm nga mën a ànd ak kon laa tusaaxib illaa mu'minan bul ànd ak lu may ki nga xamante ne nii li nga gëm la gëm loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax moo tax bàyyi ne fa taabit fiihi aswaaqan wa asir fiihi wasaaqan jànkuwaatel ak mbëggeelu Seexu Tijaan yi waaye àndal ak ñi bëgg Seexu Tijaan yi man habbani falyajtanib man sabbani in kaana saana mahabbati wa rahaani kon moo tax bàyyi ne wa aleykum bil muhaadasati fii sahnil xidmati Tijaan maa ahbaabikum su ngeen waxtaanee Seexu Tijaan na fekk soppe yaa ngi teew kon su ko defee ki bëgg Seexu Tijaan bëgg ko ku bëggul Seexu Tijaan bul ko bëgg ku bëgg bàyyi bëgg ko ku bëggul bàyyi bul ko bëgg li nga nekk mu nekk dëgg tamit ku ko bëgg ko ku ko bëggul maandul si ay mbiram loolu mooy dëgg ndax nit ñi kenn xamul liñ bëgg moo tax benn waxkat waxoon na ne képp kuy sóoraale nit ñi doo yàq li leen suur képp kuy sóoraale nit ñi doo yàq li leen suur kon sóoraale yàlla rek si li ngay def bàyyi la xel yàlla si li ngay def bul bàyyi xel nit ñi soo defee ñu wax soo deful ñu wax soo jubee ñu wax soo dëngee ñu wax soo baaxee ñu wax soo banee ñu wax loo def rek am nañ si kàddu kon wa ilallahi turjaxul umur mbir yëpp si yàlla lay dellu kon dellu si yàlla rek jël sa lépp jébbal ko boo ko jébbal benn mbindeef ndax mbindeef yi dañoo tële te yàlla tëlewul dara moo tax ñi nga gis ñu koy def yëpp réccu wuñ ci dara ñu jël seen lépp jébbal ko yàlla mosuñu koo réccu ñiy def ngir yàlla mosuñu koo réccu ñiy wax ngir yàlla mosuñu koo réccu waaye képp kuy def ngir nit ñi da nga am déception si nit ñi moo tax nit ñi jar ñëw sóoraale si dara nag kon wasawit fii awraaqan wasawit bàyyi na ñuulalal awraaqan ay kayit fii si Seexu Tijaan mooy soo mënee tagg Seexu Tijaan taggu ko soo ko mën taggal jàngal ay tagg yi ko bàyyi tagg rek bàyyi na ñuulalal ay kayit si Seexu Tijaan comme ni mu ko waxee si yonent bi wa in kuntu lam uxsin madiha muhammadin usawidu awraaqan bu hubbi ko oxlinu moom la ko waxee si Seexu Tijaan tamit wasawit fii awraaqan bu fekkee ne am nga ay këyit am ay pilim nga mën a tagg Seexu Tijaan tagg ko bu fekkee ne tële nga loolu ngir seen njàng eggugut foofu wala yàlla jagleel nekkul ku la jagleel loolu su boobaa nooy def mooy nga tagg mooy nga jàng tagg yi nga xam ne moom lañ tagg Sidi Ahmad Tijaan radiyallahu anhu ayaa man e yow mi nga xam ne mis la xaylaan yaa ngi mel ne xaylaan Dimisq benn woykat la woon boo xam ne ku mënoon woy la waaye woyu caaxaan rek lay woy yow bu fekkee mën ngaa woy nag comme moom bul def ni muy def waaye yow def ko si Seexu Tijaan bi dam hin si ronkoñ yoo xamante ne nii bàyyi ne bi dam hin si ronkoñ foo ko suux boobu bi moom ronkoñ yooyu noonu mu ngi telli gu raw comme yolnde li muy mel ronkoñ yi noonu la mel si sotteeku gi muy sotteeku bi dam hin foo ko suux boobu bi waaye wa jar yin mi ngi daw foo ko yàq suuf bi daw bi gën a gaaw daw naaru góor donc ñaa ngi daw rek di sotteeku di dem fu mu jëm li naxawil xatmi si Seexu Tijaan li nga xam ne moom mooy xatmul wilaayati max boobu kii sama soppe wa mirsaali aji raxas la moom Seexu Tijaan li addaraani ñeel samay tilim man jooy yi may jooy ma ko si Masamba jooyi ma ko si Mademba si Seexu Tijaan laa koy jooyee Seexu Tijaan moom nga xam ne moom laa sopp sama tilim yëpp moo koy raxas wala sax raxas na ko ba pare li Mawlaana ñeel na suñu kilifa gi da ngay dégg ñu ne Mawlaana Cheikh Ibrahim Niass wala Mawlaana Seexu Tijaan mooy kilifa lay firi Mawlaaya mooy kilifa li Mawlaa nga xam ne képp ko respecté doo tëb jaar si turam danaan ko Seex diw wala kilifa yi diw wala Mawlaaya diw fi la nga xam ne kii yow jox nga ko cër
moo tax li mawlaana ñeel na suñu kilifa gi wa mal jaal na ñeel na suñu wéeruwaay bi wa maxwaana ak suñu tàppuwaay bi wa man jaal na ak suñu muccukaay bi kookoy kan mun abil xabaas yi mooy abil xabaas maskaana ki nga xam ne mooy suñu selluwaay si moom la ñuy sellee suñu ruuxu si moom lay sellee suñu xol si moom lay sellee suñu jëmm yi si moom lay sellee kooku mooy kan mun mu middu kulli tijaani képp kuy tijaan moom moo lay tëbb kullu sirrin fil baraaya madduhu sirru tijaani mooy suñu wéeruwaay mooy suñu tàppuwaay mooy suñu muccukaay mooy suñu kilifa mooy ki ñuy sellal te moom mooy tëbb képp kuy tijaan kon li Baye Makhtar ko waxoon Baye Cheikh Tidiane boobu waliyu yàlla bu nekkul tijaan amut bépp waliyu tijaan la kullu waliyin tijaanin sawaan kaana hayyan aw maytan loolu la ko Baye Makhtar waxoon moom Mawlana Baye Cheikh Tidiane boobu ba mu ko laajee ndax waliyu bu nekk tijaan ndax am na Baye Makhtar ko ne ko déedéet kullu waliyin tijaanin sawaan hayyan kaana aw maytan moo xam waliyu boobu dafa dund wala dafa dee ndax laa yasrabun waliyu wala yusqa illa min baxrinaa la Cheikh Tidiane wax amul waliyu buy naan wala muy nàndale lu may sama géej kon koy waliyu yëpp tijaan lañ moo tax waliyu boo dégg rek xamal ne tijaan la xam nga lan moo si nekk mu des ba xam nangu na wala nanguwut moo tax bokk na si sartay tarixa bi mboolem waliyu nga nangul leen ndax seen masara seen naan waaye seen masaari bi ñu naanee delluwaay bi benn kese la mooy Cheikh Tidiane kon bépp waliyu boo wédd da nga wédd benn ci naan waaye Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moo tax abil abbasi maskana mu middi kulli Tidiane alal aqtaabi téere baa ngi def alal aqtaaba waaye alal aqtaabi la fii mi ngi def abil abbasi muskana waaye abil abbasi maskana la du muskana soo amee big da nga avancé ko balaa nga koy jàng abil abbasi maskana mu middil kulli Tidiane alal aqtaabi nekk na si xutbu yi rijlaawu ñaari tànkam ya xam nga Cheikh xadamaaya xaataani ala raqabati kulli waliyin lillahi min ladun aadama ne ko fi suuf loolu la waxoon waaye ndëggu ak tànk xam nga dañ tàqali ko moo tax bàyyi ne rijlaaw ay tànkam ndax ndëggu ak tànk ñoom ñoo ànd moo tax bàyyi ne nekk na si kaw Cheikh Tidiane ay tànkam xutbu yi fa yaalal xatmi yéemul ñeel xatmul awliyaa yi boobu noonu bisraahu oo naa sama mbégte si moom bàyyi ne am naa mbégte de comme bëgg naa ko ba mu jaral ma may jooy ngir moom mu jaral ma may tagg ngir moom bàyyi na kon de man bu yow mu bég ñu ne bàyyi yow ko si yaay bég mu ne bu salaa man ak mbégte képp koo xam ne bisul faaw aja jege la Cheikh képp ku jege Cheikh yow bégal waman fii ak képp koo xam ne waman ak képp koo xamante ne nii nin aji sonnee la fii sawqihi si cofeelam ak képp koo xam ne yaa ngi sonnee cofeelu Cheikh Tidiane bàyyi na bégal dara du xew ci àddina dara du xew àllaaxira bëggeelu Cheikh garanti la ñeel jaam bi si àddina àllaaxira yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam kon loolu ñeel na Cheikh wirdun wirda minal haadi bu bàyyi ko si haadi kii jubal jaam yi mooy haadil bariyati sama wirda boo xam ne kawe na an kulli awraad yi bépp ak wirdo ndax li kulli tariqatun wirdun tariqa boo dégg rek am na wirdo alhamdulillah tariqa boo dégg rek am na wirdo waaye nag Cheikh wirdoam bi yonent baa ko jox ba mu amee ñeent fukki at ak juróom-benn mooy 46 ans si abi samxuun ñu teg si ñeenti at Cheikh am juróom fukki at si lañ ko mottalee laa ilaha illallah wirdo bi daal di mat kon wirdo boobu lay bàyyi di wax ne man wirdo boobu noonu wirdo bu kawe la mboolem wirdo yëpp di asiyaax yi ñeel sëriñ si afraadi ak afraadi mooy benn yi nga xam ne ay benn lañ seen jamono ak sëriñ si wirdo yi ñu amoon bàyyi ne wirdo Cheikh Tidiane bi kawe na mboolem wirdo yëpp moo tax bàyyi ne fa haazal wirdu bii ak naa ni doy nam bàyyi ne fa haazal wirdu ak naa ni wirdo bi doy na ma du doy bàyyi doy na de lu doy bàyyi doy na sëkk balaa ngay xam ne li doy bàyyi doy na sëkk bàyyi su indi woon wirdo bu bokk te wirdo Cheikh Tidiane tarixa bi dana vidd tarixa bi dana vidd lool ndax lim liggéey si tarixa bi ak ñi mu dugal si tarixa bi ak ñu bootu si ginnaawam si tarixa bi bu fekkoon ne wirda boppam la woote tarixa bi kenn du fi des ndax da ngay dégg fii ñu naan ñeseen ak tijaan yi bu fekkoon dañoo jël ñi askanoo ñeseen yi génne leen si tarixab Cheikh Tidiane yi dama ne tarixab Cheikh Tidiane kenn du fi des boobaa bàyyi moom mooy moom ñëpp Cheikh du dese dara waaye ànd ak loolu yëpp lu ñëw mën a Cheikh la
ànd ak loolu yëpp lu mu am mën a seex la ànd ak loolu yëpp lu mu mënti doon mën a seex la kafaa nit ki xaaran bi ànd ni tijaani bàyyi mu ne ma doy na ma puukare ñu ne ma man seex man tijaan la man loolu doy na ma puukare kon bàyyi rek bu fekkee ne tijaan am na muy kenn bàyyi rek la mën a doon benn wali yàlla bu baax waxoon na ne nekk sët si Cheikh Omar Foutiyou Tall bu Cerno Asan dem génne àddina mu ñëw si dëj bi mu ne doy na Seexu Tijaani karaama bu fekkoon amul benn karaama wala deful benn karaama Baay Ñas nekk taalibeem mu ne loolu doy na Seexu Tijaani karaama bu fekkee karaama kase la Baay Ñas nekk taalibeem Seexu Tijaani loolu doy na Seexu Tijaani karaama moo tax bu fekkoon ne Baay day woote woo tarixa bi bokk na tarixa Seexu Tijaani dama ne tarixa bi kenn du si des kon ñii wax ne ñeseen yi ne Tijaani nañ bàyyi loolu suñ ne xasee boo wax ne Tijaani nañ xam ne ñeseen yeeg Canaba Sekk yeeg ñi sant si yeeg ñëpp dugg nañ waaw loolu nag damaa jàpp ñu koy wax dañoo xam ba pare bëgg a kañaan wala ñu ñàkk a xam waaye bu mu si mënti doon moom baaxut xam kañaan baaxut ñàkk a xam tamit te jéemoo xam baaxut kon suñ ne ñeseen rek ne Tijaan moo tax Baay Matar wax na ne fekkee ne ñoom dañoo sax ne duñ ko bàyyi ah may wax na jarul wax sax waaw ndax ijaasa itlaaq maa laaj Abdoulaye moo ko fi indi ijaasa itlaaqul itlaaq maa laaj Abdoulaye moo ko fi indi jëm ba Faas ata habibi li rabbil hamdi min Faas is atana tibul anfaasi loolu la ko Seydi Hadji Malick si wax ah indi nga de indi nga lu teey si la nooyi commencé teey yow soppe bi yaa ko indi nag muy Alaaji Abdoulaye Niass xat fuxta is zurta xatma silki Seydina mu middi kullihim min noori sil baasi mu ne ko yow Alaaji Abdoulaye kawe nga ñëpp kañ nga kawe ñëpp ba nga ziyaaree Seexul Xadmu Tijaani si nga sutee ñëpp si nga kawe ñëpp moo tax Alaaji Abdoulaye wax na ko ana xalifatu Tijaani saami wa innani jubtu lahul mawaami man maay xalifay Seexu Tijaani mu kawe mi maa ko daggal ay àll mandi demal ko si jamono bu jafe jamono bu métti dagg àll mandi yëpp dem si Seexu Tijaani radiyallahu anhu kon bàyyi nee na faxaasal wirdu ax naa ni wirdu bi doy na ma fali fi tarixil xadmi ahmada manhaju ama tarixul xayri la atanahaju fa xayru sax bi ku dul saxaaba yi mooy saxaaba yi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xat taala tiim na xaala yi si moom aseexu sëriñ bi afdaala si ay ngëneel ku dul saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seex mu la ëppale ngëneel moo la raw si ngëneel moo la raw si ay may maa faada maa baax de min saati ruslin comme ni mu ko waxee comme ni ko Baye waxee si kiyam boobu waay comme ni mu ko waxee daal ndeysaan am na nu mu ko waxee mu ne gannaaw yonent yi ak saaba yi Seexu Tijaan yéeg bi mu yéeg amul kenn ku ko yéegee si wali yàlla yi ak aarifiina yi ak xutbu yi maa baax da min saatu rus maa baax da ndeysaan fa xayu sax bi qad taala alayhi seyxu afdala wa naa fi zaaka qad maala ilal balwaa wa xuslaani bàyyi nee na wa naa fi aji dàq zaaka loolu ma wax qad maala aji jengala ilal balwaa jëm si musiba wa xuslaani ak perte képp ku weddi ne Seexu Tijaani gannaaw saxaaba yi moom moo raw ñëpp si ngëneel ak ay may bàyyi ne képp ku ko weddi yow musiba dal na la perte dal na la te alaa inna hisba saytaani humul xaasirun ñi bokk si mbooloo saytaan ñoom ñoo perte ku saytaane mën nag yow da nga weddi ne Seexu Tijaani moom moo raw gannaaw yonent yi ak gannaaw saxaaba yi lahu ñeel na seex sax bun ay taalibe ay àndandoor ay saxaaba ka axmaar yi ñu mel ni ay weer sabu fathin yoo xam ne ay boroomi fatxu lañ egg nañ si fatxul akbar wa asraari ak ay mbóot wa tamkiinin yu dëgër lool si seen maqaama wa anwaari ak ay leer fukk kullun képp kenn si yii ma junj ay na ax yaani sang-sang la mooy sang-sang yi ñi ñëpp ay sang lañ soo boolee sang yi sax ñii ñooy seen sang kon seex radiyallahu anhu taalibe bi ñoom mel ni weer yeneen taalibe yi nga xam ne jokkuñ ci Seexu Tijaan ñoom la ñuy misaalee biddiw seex mooy jant bi taalibe bi ñoom ñooy biddiw yi ñeneen ñi ñoom ñooy biddiw yi dégg nga wax ji Seexu Tijaan moom mooy jant bi taalibe bi ñoom ñooy weer bi taalibe yi ñoom ñooy weer yi seex moom mooy jant bi taalibe bi ñoom ñooy weer bi ñeneen ñi nga xam ne nekkuñ ay taalibe Seexu Tijaan ñoom ñooy biddiw yi fasal sayqu samsun wal qutubu kawaakibu waaye nag bu fekkee ne ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom loolu sax buñ ko aqmaar yi
noonu la yëf yi tëddee ñu nekk ay boromi mbóot dëgg ay boromi asraar ay boromi leer nekk ay sang bàyyi lim seen tur nag ñenn si ñoom ne kaawi sabqi ahrazim maha damrawil xaatim téere baa ngi def xaatim waaye xaatim la wa najlil misri sala alim fala laaxine wala waani bàyyi ne kaawi sabqi niki nim làqi a sabqi jiitu ahrazim Sidi Ali Harazim nga xam ne ni Moussa ni Haaruna mel si Moussa noonu la mel si Seexu Tijaani Sidi Ali Harazimi ni Aboubacar mel si yonent bi noonu la mel si Seexu Tijaani wàccuwaay bi Aboubacar am si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàccuwaay boobu la Sidi Ali Harazimi am si Sidi Ahmad Tijaani Sidi Ahmad Tijaani mu ne moom mooy Ali Harazimi moom mooy moom Seex waxoon na ne amul kenn kuy jëriñu ci moom si lim indi lu mooy ilaa yadi Ali Harazimi lu mooy si loxo Sidi Ali Harazimi ngay jëriñoo am na riwaay bu ñëw ilaa waasita Sidi Ali Harazimi lu mooy si waasita si intermédiaire Sidi Ali Harazimi moom nag nga xam ne Cheikh joxoon na ko tariqa xalwatiya nga xamante ni moom li ko booleeg Cheikh dafa géntoon benn gént bu yàgg si Seexu Tijaani mu taseeg Cheikh Tidiane net li ko gént ko te fekk moom fàtte na sa gént ko fekk Cheikh mu ngi yor tariqa xalwati Cheikh jox ko tariqa xalwati Cheikh tariqa bii ñu nekk ni tariqa Tijaan bii Sidi Ali Harazimi moo si njëkk jàpp tariqa bi suñu la laajee que moo si njëkk jàpp gannaaw Cheikh Sidi Ali Harazimi la waaye Ali Harazimi yi nag maqaama la xam nga Cheikh boo xam ne Ali Harazimi moom mooy xalifaam te Ali Harazimi njëkk koo génn àddina kon kay am na Cheikh li muy junj Cheikh am tur bi mu ko jox si xiste bi gudd te temps baa ngi ñuy dab mu dem wirdu tur bi ndeysaan mujjee xam fàddu ñu suul ko juróom-ñaari fan mu am ko si suuf bis bu nekk si bis yooyu rek Ali Harazimi mu ngi dund maqaam bu bokkut ak maqaam bu mu dund ba juróom-ñaari fan yi jeex waaye Cheikh mu ne suñ ko suulutoon suñ ñëwee dina indi ay xeeti xam-xam yoo xam ne ay xeeti mbóot yoo xam ne duñ ko mës a dégg te duñ ko mës a fekk si téere yi te moo tax Misri waxoon na Baye na ko bi maa fil kutubi qad tahti wa tahti bi maa lam yaxti qattu bihil kitaabu yow Baye indi nga li nekk si téere yi indi loo xam ne sax nekkul si téere yi te du nekk si téere yi mukk kon Harazimi maqaama la masrab la naanuwaay la boo xamante ni ñi si naan xam nañ Ali Harazimi moom moo jiitu si tarixa bi waaye moom moo jiitu ñëpp si maqaam Maha Damrawi ak Seydi Mouhamadou Damrawi Attaasi nga xamante ni Cheikh waxoon Baye jàngale woon na wa suhaybatin ak xayaa in Cheikh radiyallahu anhu borom ak kersa la ku am wegel la waaye ku am kersa la Cheikh kersaam bokkoon na mënut a jàkkaarloo yonent bi mu jël Seydi Mouhamadou Damrawi teg ko muy intermédiaire diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh lu mu bëgg a laaj yonent bi Harazimi Seydi Mouhamadou Damrawi la koy wax waaye lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg a yeggee Cheikh Tidiane si Seydi Mouhamadou Damrawi la koy kii si Seydi Mouhamadou Damrawi xam nga ñaata at la dund ñaar fukki at ak juróom-ñett 28 ans maqaam bi lu muy rëy te dañ ko rey ndeysaan ndax jigéen ñi xam nga rek mbiru jigéen ñi dañu dem seen jëkkër naan leen li la moo tax li Seydi Mouhamadou Damrawi mënu leen ko Seydi Mouhamadou Damrawi soxnaam dafay toog ne ko lii laa bëgg mu si saa si mu indil ko def ta surufaat indil ko loolu di law si dëkk bi ba gaay comploté rey ko si histoire bu xaw a gudd waaye dañ koo rey moom Seydi Mouhamadou Damrawi nga xam ne Cheikh yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko lawlaa mahabbatu Tijaani maa ra'aytumuunii qattu su taxutoon bëgg nga bëgg Seexu Tijaani yow Seydi Mouhamadou Damrawi man yonent bi doo ma gis mukk kon lu tax mu daan gis yonent bi bëggeel bi am si Seexu Tijaani la woon bàyyi na tamit Maha Damrawi al-Xaatim ki nga xamante ni Cheikh moo ko waral pour mu dox diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko tamit ñi ànd ak Cheikh si la bokk wa najli Misri ak Mouhamadul Misri ki nga xam ne moom moo taalif jaamiho ak rawdul muhibbi nekk kàngam si tarixa bi nga xam ne Cheikh Tidiane moom la defoon muy imaamam moom moo leen jiite Cheikh Tidiane gannaaw gi la ko yonent bi wax na ko bu la kenn jiiteeti ndax Cheikh daaw nangu jiite lu may si këram ak njabootam boobaa mu jiite leen julli waaye nag gannaaw gi la ko yonent bi wax nag bu la kenn jiiteeti julli lu may àjjuma kon Mouhamadul Misri kenn la si tarixa bi kenn la si xulafaawu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu sala alim di borom xam-xam falaa waaxin déet falaa walaahi déet fo walaa waa ne déet tamit ñuy tayal ñii kenn tayalu si kenn nekkutoon di fo ànd ak ñi ànd Cheikh Tidiane dañ ci bëggoon dëggu si moroñu am lii yëpp wa Mahmoudil Xumaami alxarmi ki nga xamante moom mooy Mahmoud sang bi ba tey sang bi lay firi mooy Mahmoudou Tunisi Ahmadou Tunisi xam ne moom tamit mi ngi génn àddina bisu alxames
si weeru sil hijja ñu ngi ko denc fi nga xamante ne moom mooy Fass. wa Sinjiiti fii Halbar muy Mouhamadul Hafiz as-Sinjiiti moom tamit albar aji baax la fii si tarixa bi moom tamit si tarixa bi la bokk nga xam ne moom bokk na si ñu baax na ñëpp ay àndandooru Cheikh Tidiane la ndax bàyyi waxoon loolu sax buñ ko axmaar yi moo tam indi leen ñi aw barxaamuhul ashar fa kullu ahlu harfaani wala barxaamu aw barxaamu ñu bëri dañoo jàpp ne barxaam ñes la sa badaam jom mu ne aw barxaamu boobu noonu Seydi Ibrahima Rayaahi la Seydi Ibrahima Rayaahi aw barxaamu moom la aw barxaamuhul ashar ki nga xam ne ku siiw la fa kullu ñi ñëpp ahlu harfaani ay borom yi maarifa billaahi lañ huma mi sama sang bi taaju ahlillaahi moom mooy ndëppi ñooñ yàlla taaj moom mooy mbaxana bu solo ba pare mbaxana bu ñu koy tegal ci kawam bàyyi ne Seexu Tijaan radiyallaahu anhu moom mooy taaj bi ndax keroog bi ñu koy jox maqaama xatmiya si jotaay boobu nga xam ne keroog maa ngi ko fiy jàngale Seex si saa si bu mu toogee si jotaay boobu noonu yonent bi toog ñëpp toog dañoo gis benn leer bu jógee ko si asamaan ñëw ba tiim bopp Seexu Tijaan mi nekk di kaala daal di taaju si kawam jour boobu lañ ko tuddee taajul aarifiina waaye si lañ ko tuddee tamit taaju ahlillaahi kon Seex moom mooy taaju ahlillaahi xumaa mi sama sang bi aynu aynillaahi moom mooy tànneefu jëmmi yàlla ji aynu aynillaahi sa bram bu koy firi mu ne suñu waxee aynu aynillaahi moom suñu ko firi moom ba gaa ñi fekk ñu fi ak yar yi dana du baax de moo tax bàyyi def sa aynu aynillaahi xam nga aynu dana firi bët aynu dana firi jëmm aynu dana firi kilifa bàyyi ne aynu aynillaahi mooy Cheikh Tidiane bàyyi ne dafa xam nag da nga dégg gis li ma la waxoon li ma la waxoon ne mbiri yàlla yëpp si dégg-dégg lay aju bàyyi ne dafa xam déglul ramza ahlillaahi junju góor yàlla yi xëy na aynillaahi ke dafa laaj dégg moo tax bàyyi ne dafa xam na nga dégg ramza ahlillaahi mooy junju ñoon yàlla yi góor yàlla yi seen junj yi bàyyi ne dee ko dégg rek dafa laaj dégg-dégg moo tax kalaamul awliyaa yi lastu afhamu li annani ana woom si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul moo ko nettali si benn wëli boo xam ne ñu ngi koy wax Abdul Wadud moo ko waxoon waxu wëli yàlla yi seen wax la ndax man maay man ñoom ñooy ñoom parce que dafa laaj dégg-dégg dafa xam ramza ahlillaahi kon ne falaa tublaa bindu Quraan kon falaa tublaa yàlla bu la yàlla nattoo bindu Quraan si weddi ngay weddi loolu moom yàlla bu la ko yàlla nattoo wala boog bu la yàlla nattu mukk ngay weddi ndax mbir yi dafa laaj si dégg-dégg bul gaaw di weddi rek loolu baaxut fa say xii sama sëriñ al barzax moom mooy digale moom mooy barzax lépp lu gongoy ko si zaatu mooy jëm yàlla ji yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam moo koy aw lu gongoy ko si jëm yàlla ji yonent bi moom moo koy aw lu gongoy ko si jëm yonent bi yonent yi ñoo koy aw lu gongoy ko si jëm yonent bi seex a koy aw moom moo tax mu nekk barzax baynal awliyaa yi wala anbiyaa yi seex moom mooy diggante anbiyaa yi ak awliyaa yi ki dox seen diggante mooy Seexu Tijaan radiyallaahu anhu moo tax ñu tuddee ko barzaxul awliyaa yi al maktum moom mooy xutbul maktum mooy xutbu buñ nëbb bi Seex dafa toog bis altine si fukki fan ak juróom-ñett si weeru safar guddig altine mu toog jëm soppeeku di leer ndeyjooram di leer càmmoñam di leer kaw di leer suuf di leer mu dégg ku koy wax antul xutbul maktum su boobu la jël maqaama xutbul maktum mooy maqaama katmiya bàyyi na kon moom mooy maktum mooy këñ nëbb wasayxii sama sëriñ alxaatima mooy xaatima wilaayatul muhammadi almaxlum wasayxii sama sëriñ alaylamu moom mooy ki nga xamante ne ni moom mooy wasayxii sama sëriñ alaylamu moom mooy ki ñu xam ci tabe al mawsuum alaylam suñ ko waxee moom mooy géeju Bambulaan géeju Bambulaan bi mooy Cheikh Tidiane al mawsuum mooy ki ñu xam ci tabe ku tabe la bi am daani ci ay tëbb li sax baani utiilul matra aw aqsir fa darkul wasfa la aqdir comme temps bi dafa dem utiilul matra bàyyi ne utiilu ndax damay gudd al matra tagg aw aqsir wala damay gàttal ndax fa darkal wasfi jot dëgg-dëgg laa ak de bàyyi mu ne fa laa aqdir mënumaa jot wala mënumaa indi darkal wasfi jot dëgg dayok Seexu Tijaan radiyallaahu anhu ndax damay guddal tagg yi wala dama koy gàttal ndax fu mu toll nii man mënumaa jot dëgg melaw Seexu Tijaan koo xam ne mënoo jot ay melokaanam dëgg kay nga guddal nga gàttal ñoo si bokk yëpp bàyyi na nag mu ne ndax ma guddal wala ma gàttal tagg yi ndax kii yi may tagg nii man mënumaa indi dëgg melokaanam wala mixsaar ostil bar bàyyi na fukki bi sax mënuma ko indi soo ko xaajee ba mat fukki xaaj benn fukkeel bi sax mënuma ko indi Seexu Tijaan si melokaanam yi melokaanoo
walaw afnaytu donte jeexal na asmaani ay jamono donte damaa nekk si jamono jël sama temps bi yëpp jox ko Seexu Tijaan di ko tagg bàyyi na mënut maa indi dëgg melokaanu Seexu Tijaan waaye nag fu xusxaa jàppal bint afkaar yi doomi samay xalaat loolu waxi ne arab la mooy lii de laa am si ay xalaat yoo xam ne rot na si man ne naa la ko taggee Seex bàyyi na jëla xalaat yi nga xam ne ñëwal na ma pour ma taggee la ko yow loo bëgg gannaaw boo joxee ku joxee kay am nga loo bëgg bàyyi na wa tax di nga faj anta yow Seex awtaar yi samay aaju sama soxla yi dama bëgg nga fajal ma ko so bayti yi bàyyi taggee Seexu Tijaan bayti boo si jàng ñaan say aajo yàlla faj ko bàyyi ne fa xusxaa bint afkaarin wa tax di anta awtaari bi asraarin wa anwaarin ñu jàpp ne ay aajo àdduna lay wax mu ne bi asraar ay mbóot laa soxla wa anwaarin ak ay leer ndax waxoon ne loolu sax bun ko aqmaarin sawu fatin wa asraarin wa anwaarin moom ñooñu taalibee Seex Tijaan yi am da nga xam ne tudd na leen te tuddul boppam bàyyi ne man loolu laa bëgg am man tamit bi asraarin laa bëgg am wa anwaarin bëgg naa am ay mbóot bëgg naa am ay leer fa si ma mujj nag faw ko aqraan yi raw maas gi yëpp Seex loolu laa bëgg raw maas gi yëpp laa bëgg te raw na maas gi yëpp waaw raw na maas gi yëpp niltu lazi faatal fa huwa la turan aqulu zakli ila sukra kooku raw na ñëpp qad taqaasara duunuhu jamii'a fuhuulin fi zamani wa ma yaati bàyyi ne maqaama bi ma am wulu yàlla yi ñëw si jamono bii ak ñi wéy kenn amu ko si ndax dañ cee gàttañlu wa jaw bi fa yaafin fil maarifi lam turam wa qad qassara aqtaab antar kisaawiya kon moo raw ñëpp fu si faw ko aqraani alal haadi yàlla nekk si haadi wa asxaabin ak ay saxaabaam wa alin ak aloom mooy ñoñom summa axbaabin topp ñi nga xam ne ay soppe lañ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi na bu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam salaatun julli goo xam ne da nga jël wa taslimun tëb dax ba aqaabin salaatun julli wa taslimun ak sëlëman dax ba aqaabin diiru jamonoy jamono fekk jamono ngi jamono kasin waa ni yàlla mel ni ñaari doomu bàyyi mooy salaatu wasalaam fekk jamono ngi jamono yàlla nekk si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñooñam ak ay sahabaam ak képp koo xam ne soppeem nga ak qadri wa miqdaari al-azim bi jaahi rasulillahi aqi rajaana sarihan kama nadooku fi jaari wa najwa alayka salatullahi summa salaamuhu bi jibi bi al mawla jamia duhaiya subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin alhamdulillahi